dimbale. waaw kaaraangeetul nag am na lu ma ci joxe woon ci suuratul Jaasiya waaye tey nag dina am lu ma la may naa la may bi nga xam ne moo lay dimbali ba doonte ba lu fettal sax lañ la dóor. du agsi mën na dal waaye day dal. salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat ci suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang Serigne mi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. di wax ñii di ñu seetaan rek ñu am mbégte di leen dalal saa su ne si suñu émission wax ci xam-xam di rafetlu tamit seen i commentaire adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliso bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone yu nekk nii boo ñëwee ba si jumaa ja mën nga woo ci ñaari numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñuy rafetlu bu baax a baax seen i commentaire ak seen i laaj yi nga xam ne ñu koy defal sëñ bi tey dañoo bëggoon ñëw ci nit ñi ñu bëri ñu ngi laa dëkk bi ñu xawee jaxasoowee nii banditisme xaw fi bëri loo sax ñu bëgg nag ñu bëri si ñoom di la laaj ndax ban kaaraange tul nga leen mën a dimbale. waaw kaaraange tul nag am na lu ma ci joxe woon ci suuratul Jaasiya waaye tey nag dina am lu ma la may naa la may bi nga xam ne moo lay dimbali ba doonte ba lu fettal sax lañ la dóor. du agsi mën na dal waaye day dal. ci li mag ñi wax te mag ñi lu ñu wax dëgg la. beneen bi mooy jaasi du la dugg. jaasi moom ku la ko dóor taxawal du la dal. beneen bi si topp nag dalay musal ci jaasi. ba du la dal xam nga bu mag njëkk mag ñi dañ daan nekk ak ñoo xam ne tey dañoo ñeme jaasi sa mbokk yi përi. waaw dañoo gaaw a rocc ci jaasi. ñetti rek sama nag a dugg sa tool sa nag duggul sa tool rek. rek mu rocc ci jaasi dégg bu ñu jàppante waan da ngay gis koo xam da ngay dóor yaram ba du def dara dégg nga léegi nag yooyu dafa am yu mag ñi daan bind seen doom. ngir su matee xale bu góor xam nga xale bu góor dafa gaaw a dóor. waaw mën na taxaw nga wax mu wax rek mu dóor. dégg nga ndax deretam mooy tàng. mag ñi nag ñu ko daan bindal sóoratu Jaasiya. mu ëw ko def ko ñaari gaw di seere ñaar yëpp. gis nga sóoratu Jaasiya nga bind ko def ko ñaari gaw seere ko jaasi du la dal ba mu dugg. du la dal ba mu dugg. dégg nga bu nekkee nit ki nga xam ne tey jii yàlla daf koo nattu mu bañ nag ay paaka wala jaasi di dugg ci yaramam li ma waxoon rek laa fi waxaat. na fexe ñu bindal ko laa jaakum 7 fois. mu jël seti mu doon ndey mu bindaat set yoo xam daf koy benn par benn yooyu ñooy doomi mooy bootal gi. mu jël loolu ëw ko def ko téere day doon nombak gu am bootal nomba boo xam ne day am bootal boo demee si ude bi wax ko da nga njëkk a bind set yoo xam ne séparé woon nga bind set yoo xam ne da nga koo séparé lem leen par benn loolu nga def ko set gaw di ko seere paaka ak jaasi mënu ci yow dara lu ci dal day wadd. macha allah mag ñi nee nañ sax fetal bu ñu ko dóoree bal ba bu dalee day wadd kon loolu lu jara fonk la waaye na nga xool ku set ku sell mu bindal la ko te nga koy maytandiku di ko dugal ci ay bërëb bu sobee ay duus wala yooyu dégg nga incha allah rabbi yooyu bu la ci daal day wadd tey dana la aar ci liggéey ndax laxa jaakum dafa gaaw ci aar ci nit ci liggéey bu bon. dégg nga ak cat yeeg yooyu yëpp dana la ci aar kon loolu na ko ndaw ñi bind ba noppi fonk ko bu baax a baax rahim arrahim nga da ngay def nag yaa rahim sëñ bi lu yéeme yaa rahim sëñ bi tur amul lu ko ci man nit ki bind ko takk ko sëñ bi na tëdd di nelaw. nit mënu ci moom dara du paaka wala jaas yooyu yëpp du dugg dégg nga kon loolu na ko nit ñi fonk bu baax a baax na ci turu paaka ak turu jaasi am na nag tur yu ñuy joxe ci kër yi. ñaari façon yu ñuy joxe benn bi moom da ngay ñëw nga toog ca essayer sa bopp ba pare ndax tur dëgg nit ki da nga ko war a jox paaka ne ko mu daggal boppam bu daggeel boppam ba daggul mu door a xam ni tur bi jàpp na bu ko neexee nag mu essayer si baatam bu ko neexee mu essayer fu ko neex bu ko neexee mu indi ginaar buy ñëw di ko essayer. bu leen dee ginaar gi mu dagg ñu delloo ko xaalisam ak njëgu ginaaram. dégg nga mu indi ginaaram ñu dem ci suuf mu rendi ba sonn du dagg
ginnaaw gi ñu ko fi testé woon xale yi day réew kër paaka yi nekk si kër gi dafa ñëw. paaka wàññi dafa ñëw te paaka yi day dagg moo tax bu ma déggee yéen ñi caaxaan la daal naan ay tul boo ko paaka buy dagg soble boo di ko daggee yooyu ay caaxaan la paaka wàññi day dagg soble. paaka yi dama essayé ba sonn am naa fi geneen paaka bu doy waar sama benn xarit moomu ko may waaye damaa dagg ba sonn moom it daggul jaasi bu la neexee nga jël nga dóor ba sonn xanaa di kii diisaayu jaasi bi comme bu dóoree. métit googu. mën na ay ginaar. waaye bu dul loolu moom bu nekkee moom dangaa kii comme bu nekkoon xaal nga ko takkal la ngay dóor ba sonn xaal ba du bët. dégg nga xaal bi day bonde kon nga doon même tulu fettal sax tàkkuti ñu koy essayé léeg-léeg ñu essayé ko ci xaal dóor ba sonn mbaa xam nga kii xam nga. alluwe bi. alluwa xànjar la. dégg nga yiñ ciy liggéey nag bokk na ci tul buñ la ko liggéeyee ba noppi laax lañ koy def nga lekk ko dégg nga man xam naa ci góor goo xam ni bu la ko bindalaan ba pare bu la ko bindalee ba pare ñu raxas ko ci ndox ñu liggéey ko toggee ko laaxu araw lay doon booy lekk laax bi nag daqaar lañ koy siimee booy lekk laax bi balaa ngaa pare lay ñëw fekk la fa ne la téel jaasi téel jaasi kay dégg ndax ka ma jox secret moom wax loolu ci góor gi ne ma kay balaa ngaa pare moom téel jaasi la lay def ndax moom dafa bokkoon ci ñi ko lekk waaye tul boobu man boo gisee man sax tul lu baree bari nit ñi ñoomu ci dóor mais xam nga ne sawar ma ci ndax day tëj ndaw day tëj ay buntu wërsëgam tul xam nga ku muy engagé kuy fayeeku salaire ki nga xam ne weer ba weer lay jot xaalis xam na wërsëgam moom ni mu doy mais ki nga xam ne tey day commerce doon te Sénégal kaay wax la benn mbir ndaw ñi 99% commerce dañuy xëy taaba am lu ñu indi seen kër. léegi nag foofu moo tax ndaw ñu bari leneen ñu ne ma tul ma ne leen am leen xaalis rek ndax ku dugg sa oto tul bi gën a mag mooy am xaalis ba nekk sa oto. ki nekk si otoom dóoral ci oto bi jaasi du bët. loolu kay tul la xaalis su wéri doole. kaaraange gën a mag ci àdduna mooy ubbeeku. kaaraange. amul lu gën a mag ubbeeku. boo ko amee moom léegi nag nga door dina tal nag ay mbirum kaaraange kon ndaw yi dina sàkku luy may wërsëg su nekkee kaaraange nga bëgg di sàkkuwaale sa wërsëg mën nga ut tëkk bi tasoo juwale ñaar yooyu yëpp dañoo ànd ak tul kenn du ko takk nit di la door dara mu lay jàmm wala mu lay dagg doo gis sax ku la koy door dégg nga waaw ndax balaa nit ki ñëw moom ak liir buy jàng dox yam fa la kaaraange yam dégg nga ñi ma doon wax nag ci gënn gi yaram bu tàng nga indi ma wax ci waaye doonul gàllaaj goo xam ni ba gënn gi la ma koy liggéeyee sax dafa yombul waaw dafa yombul la ma koy liggéeyee kon ñi nga xam ne ñoo ngi ma ci doon laaj topp ma ci gënn gi maa ngi koy liggéeyee 440 000. 440 000 ku ko yoru bul ma ci naan may wala seen bi wàññil wala yokkal wala nangam di expliquer di ma sonal ajugu ko liggéeyal lu ma la demal xool keneen waaye gën ko ku yorul loolu bul ma ci woo te gone taxu koo jug kilifa moo ko tax a jug waaw moom doo takk doo sangu dégg nga buñ la koy jëkk a jox nag dina am ñaar yu ma la jox. ndax nit ndab balaa nga caa def dara raxas ca. dana am benn bu ma la jox nga koy sangoo geneen saafara gi muy ànd ak dafa xasoo unnu ñi nekk Europe sax ñoom xëy na ñooy tane ndax boobaa boo leen koy defal mën nañ ko bàyyi Sénégal comme seen soxna ñu jox ko soxna si dencal leen seen rôle la maa ngi ciy bëgg a sori saa si waa ji dégg nga fuñ leen ko def kuñ ko defal sàllal fu mu dem dana ñëw. fu mu dem fu mu tukki waxuma la comme loo xam ne woñ la déedéet fu mu tukki jàmm rek la fay am. dina ñëwaat ci jàmm. dañuy ñëwaat ci jàmm bët du fuq. longoñ du fa wadd alal du ko fa ñàkk. surtout ay nit ñi nga xam ne arnaque da leen a yab ñi ñuy nuyu di yóbbu seen xaalis wala ñuy dajji seen biti ba nekk ci tiitaange sëñ bi nañ ko wut tëdd di nelaw fitna moom pare na seen dund. xanaa kay nga daje nit ku mën fen mu ne la ña ngi lay def dara loo xam ne liggéey la ngeen jéggal ma ci kàddu nga daje waaye ku la ko waxati nee ko waxoo dëgg. waaw ku la ko waxati mën nee ko waxoo dëgg ndax lu la waay bu la nit nag seetalee ci liggéey yow di nga moom dina leen liggéey baa ngi nii waaye liggéey baa ngi fa nga def ci fa nga def gënn gi loo mu yàgg si yow
du fett doo ko ibbi mu ko ba gis si lu la naqar waaw dégg nga yàlla na yàlla barke ak lu liggéey bi diis mënu koo fett loo waaw yàlla na yàlla barke ndax dafa am bant buñ koy liggéey la am bant boo xam ne ci la ñuy liggéey te ki kuy yatt ndeyam bete bu set wecc la war a doon man nag dama ci am paa boo xam ndeyam saw baayam saw maamam saw jabaram sax saw koo koy bete bu mag bi biir fala yàlla yàlla barkeel te yow def taw féex a xéewal amiin def sutura dem mu ci gu ànd ak mos amiin kon boog ñuy wax ne ñu comme noonu la ni mu ko waxee incha allahu rabbi koo xam ne dañ koy bindaku ne rek bete bu ma sëkk te moo am na kii ba pare kon balaa ngeen di dem fenn ñu leen koy defoo wala ñoo dañuy ñëw ci sëñ bi incha allahu rabbi daa amul feneen fii rek la am sëñ bi kooku secret bu laar la de keroog yaa ngi ñëw fii fekk ma fii muy wër ay téere waaw waaye yàlla barkeel waaw man yàlla na leen yàlla fayal amiin waaw waaye kooku du koo xam ne ku dox bañ na ko ba ki ma ko jàngal ba ma joxe mbind mi ba pare la muy ànd ak daf ma koo dee ne wa nangam ak nangam macha allah déggu li wa mën naa la ko binduloo léegi yow nga bindal ma ko ci gën gi nga pare doo xam ne ñu ngi koy liggéeyee mu àgg code bi waaw la koy codé dafa am code bi waaw dafa am code tulu nit ki day dugg ak tulu ndeyam ak at mu mujjut moo tax xamut gi séer la doon wax moo am kooku tëdd dina la kenn mënu ci moom dara waaw ku dee noo koy liggéeyee waaw yow sa temps bi waaw kay code bi mu ngi fii code bi moom soo ñu bëggee jot si code bi nga xam ne moom moo fi nekk da ngay ñëw fële ca cité Aliou bi nga xam ne moom moo nekk ca Golf Sud comme déet bul ma kii balaa Serigne si daal di ma woo naan may code beeg Serigne su mag si saa laa wax da ma ciy gën a sona code beeg nangam googu joxewut mayewut sëñaxewut waaw aw ma ci sentimental sama waay nga sama waay amu ci damaa xam yenn nit ñi suuf waaw sama nit ñi ci Sénégal waaw yàlla kilifa gi nag ni ma ko waxee nii dama ma ko aaye woon de xam nga loolu ni ma ko mënee wax nii si seen ba ne ku koo jon ma liggéeyal ndax loolu dana ma woon sa gàllaaji bopp lay doon bu nekkoon moom ak moom du ma ci jot waaw ndax xam na lu tax waaye jour bi ma koy jox li nit ñi di wax rek am na ñoo xam ne seen xol buñ nee la duñ la jox dara toogal rek di leen seetaan bés dangay jekk saa yi ñëw ñu bëgg jox la waaw dégg nga. incha allah yàlla barkeel. yàlla barkeel. voilà ñuy wax ñi di seetaan rek. di ko sant nag bu baax a baax di ko sant bu baax. ku bëgg ci kaaraange tul bi rek du fan ak wér. amiin ñuy wax ne ñi di seetaan ko xam ne bëgg nga ci kaaraange tul bi da ngay ñëw fii si cité Aliou bi nga xam ne moom moo nekk ci Golf Sud boo ñëw ba si jumaa ji rek mun nga ñëwoo ci ñaari numéro yi muy 78 287 25 44 benn bi di 77 853 67 95 mi leen di jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.